wala loxo bi da nga koo banque bu paree du ne buntu baa ngi nee de parce que la nga koy wan gisu ko mais mi ngi xool yow mi ngi ci sa loxo bi maanaam genre nit yoo xamante ne dañoo limité wu te amaana xam nañu yow buntu bee nga leen di wax ñu xool ko mais duñu xool buntu bi yow sa loxo bi joxe buntu bi la ñuy xool te buntu bi l'essence même ci buntu bi la nekk maanaam la nga leen di wax lépp ci buntu bi la nekk mais ñoom dañuy attardé wu ci loxo bi ndax yow loxo bi nii nga leen ko waxee wala nii nga leen ko defalee maanaam daal ñu ngi attardé wu ci seen loxo bi te am na xam-xamu xool buntu bi wala am na ay gët yu mu xoolee buntu bi mais da ko bañ a xool c'est ça léegi nag moom bu ñëwee naan dañoo war a récompenser ki nga xamante ni mooy maître El Hadji Diouf yaakaar naa ni waroon na kaaru sa wax parce que maître El Hadji Diouf quoi qu'on puisse dire mag la waaye ba mu nekkee mag xam naa sa ñoom ñaar magante wuñu lu bëri waaye mag la aussi donc war a tudd maître El Hadji Diouf maître El Hadji Diouf lan la joué ci manifestation yi maître El Hadji Diouf ban position la taxawee woon waa Auchan ban position lañ taxawee woon waa Total ban position lañ taxawee woon xam nga kenn ku ci nekk il faut ñu wax position bi nga xamante ne tey moom nga taxawee waxuma la ci biir manifestation bi mais avant manifestation bi ak biir manifestation bi ak après manifestation bi tey su ma ñëwee ci maître El Hadji Diouf ni nga ko ci taxawee woon mooy képp koo xamante ne yaa ngi ci régime Macky Sall mooy sa avocat moo lay défendre nga nekk ci dëgg wala nga nekk ci lu safaanu moom maître El Hadji Diouf mooy taxaw sos devant tout le monde ni nii la demee alors que ne demeewul noonu mooy ñëw nekk avocat boo xamante ne musul wax ci ay article day wax pour wax wala pour wax pour défendre client am donc kon kooku jaruñu koy récompenser ki nga xamante ne mooy Auchan nekk ay entreprise yoo xamante ne ñun moomuluñ leen waaye ñu ngi ci biir réew mi ñoom ndax ndax ñun la ñu mérité woon ci payoor ndax ñoom daan nañ ñu ko fay am déet bien vrai que ni yàq bi kenn salué wu ko kenn salué wul yàq bi parce que bu ñu sañoon du ñu yàq dara waaye affaire bi dafa am source bi mooy préfet yi nga xamante ne tey jii ñu ngi woon teg ci yenn zone yi waroon na accordeel xale yi seen manifestation parce que gis nañ ko fii ci méga meeting bu Ousmane Sonko bi ñu leen accordeel fële ci ACAPES terrain ACAPES bu Dakar dañoo gis ni jeunesse bi génn nañ dem nañ wuy ji Ousmane Sonko da ngay gis ni sax mbalit yi mbuusu ndox yi ñu doon naan sax jeunesse bi dañ koy foraat parce que nee nañ comme kay fii Ousmane Sonko moo fii ñëw bëgguñu après ñu ne Ousmane Sonko dafa salteel lieu bi moo tax ndox mu naa ne sax dañ ko doon foraat kon léegi préfet yi nga xamante ne tey jii ñoo nekkoon ci yoonu zone yi est-ce que bu ñu accordé loolu xale yi manifestation yi xale yi daañu taal est-ce que kon xale yi daañu yàq est-ce que kon force de l'ordre yi daañu leen tirer ay bal est-ce que kon force de l'ordre yi du ñu nekk ci seen ginnaaw accompagner leen ñu génnee li nekk ci seen xol bu leen neexee ñu ne Macky Sall dictateur bu leen neexee ñu wax lu leen neex bu ñu paree delluwaat ci seen kër mort du ci am blessé du ci am waaye tamit yenn yi nga xamante ne ñu ngi ko ci doon yàq duñ ko ci mën a yàq mais tey jii nii tamit foofu am na ci part de responsabilité moom préfet bi nga xamante ne mais préfet bi nag comme li ñu doon wax comme koy période boobu moom ay kii lañ doon xaar ay ordre lañ doon xaar moom tamit peut-être dafa exécuter li ñu ko waxoon mais amaana bu ñu bàyyi woon di xale yi génn ci mbedd mi ñu accordé leen ko force de l'ordre yi gunge leen am na yoo xamante ne duñ ko yàq léegi beneen bu ci des maa ngi la koy wax sànq mooy wàllum impôt gi ndax ñoom ñii di réclamer nañ leen fay payoor comme niñ ko defalee lee ñii est-ce que ñoom daan nañ fay impôt est-ce que lu ñu mérité woon daan nañ ñu ko jox est-ce que suñu impôt yi nga xamante ne ñu ngi ko waroon a verser ci fi nga xamante ne mooy fañ ko war a verser ca trésor te ñun ñii ñëpp ñu moom ko est-ce que daan nañ ko verser ba buñ leen yàqalee ñu war leen a fay bien vrai que ne dañ leen a war a fay mais ñun buñ leen fayee est-ce que ñoom daan nañ ñu jox suñu xaalis gi ñu moomoon te sénégalais yëpp moom ko te ñoom ñu nekk extérieur jël seen ay entreprise teg ko ci suñu réew mi loolu tamit il faut Abdou Mbow wax waroon na ci taxaw seetlu daal ni wax dëgg yàlla bu leen neexee war ngeen a laaj seen payoor parce que dañoo leen a yàqal comme nañu faatee bakkan waaye est-ce que daan ngeen fay impôt normalement c'est la grande question peut-être tamit ñoom dañoo daal di gaaw maanaam dañoo yàkkamti amaana bu ñu jógee woon ci détenu yi parce que détenu yi aussi danaa ci ñëw léegi bu ñu jógee wee ci ñi ñàkk seen bakkan xam nga gis nañ ni wàcc nañ ci détenu yi mën naa am ni après ci ñoom lañ doon jëm mais peut-être dañoo yàqamti yàq gi kenn salué wu ko wax dëgg neex yàlla préfet am na ci part de responsabilité ña doon dicté préfet am nañ ci part de responsabilité ña faat xale yi am nañ ci part de responsabilité waaye tamit bu ñu jëlee xaalis boo xamante ne tey jii nii fayul bakkan mais seddal na xol tuuti loo xam ne jox nañ ko famille yi nga xamante ne tey ñoo ci ñàkkale woon seen ay doom donc loolu yaakaar naa ne ñëpp dañ cee waroon a kontaan beneen bi ci des ñu daal di taxawal li nga xamante ni mooy liggéey bi nu mu gën a gaawee ña nga xamante ne tey jii nii ñoo ci ñàkk seen bakkan ñu xool ñu situer les responsabilités kenn ku ci nekk la nga ca àttan nga jël ko lañ la ca teg tamit nga tegoo ko te xam ne yow yaa ko def amaana loolu sax la famille di gën a amee tuuti soulagement même bu fekkee ni seen doom mënut a dellu si waat Abdou Mbow dafa waroon a taxaw daal ni xaalis bi neex na trop mais nañu gaawal liggéey bi nañu teg haute cour de justice mbir mi gaaw
ñu mun a avancer ñi ñan ñoo fàtt suñu doomu réew mi bu ko defee ñii nga xamante ne ñooy famille ñu gën a am satisfaction tuuti sax bu nekkee tuuti ci gouvernement bii nii waaye waru woon a taxaw naan ay Auchan ak ay maître El Hadji Diouf ak ay keneen koo xamante ne ba réew mi di tàkk gisoon nañu seen ay position yi nga xamante ne ñoo ci yor beneen bi ci des it daañu addu jëm ci lu toll ci 120 millions yi nga xamante ne daal dinañ ko jël pour détenu politique yi nga xamante ne moom laa doon wax sànq ci ñoom la war a jëm am ñu sax ñu ni jotaguñu mbir mi indi ab coow lu baree ba ñu gis ci Babacar mi nga xamante ni journaliste la fee ca TFM di addu ca jëm comme nu mu koy defee tout le temps rek Babacar Fall daal dina ci wax daal ni moom daal déception la am ci lu mel daf ci étonné wu parce que musul woon a xalaat ni dañ jël suñu xaalisu réew comme Abdou mu ndaw rek di ko jox ci détenu yi nga xamante ne tey jii nii ñoom la ñu daal di xañoon seen liberté waaye it dikkaat bu baax a baax ci ñi nga xamante ne tey nee na xaalis bi dañ koo jël dugal ko fenn am na ci ñoo xam ne jotoon ñu ba léegi seen xaalis nañu expliquer fan lañ dugal xaalis bi. Babacar Fall. waaw moo wax loolu. moo wax lu demee masta am déception c'est-à-dire ki nga am confiance ci moom nga wóolu ko moo lay def loo xamante ne da nga am déception ci moom mais koo xamante ne ñoo dem bay laaj ci yow. ban problème nga am ak ñii. ñooñu mën a am ak ci ñoom décision parce que bu ñu defoon lu baax tamit doo gis ne lu baax lañu def parce que bëggoo leen gëmoo leen àndoo ak ñoom nañuy doxalee yow neexu la. na ne man na wax lam daan waxee mais bu ma à jamais ne moom dafa am li nga xamante ne moo di déception. man dama koy laajte moom Babacar Fall lan la am ban problème la am. ak waa Pastef wala ban problème la am ak Ousmane Sonko lan la en fait quoi. parce que yéen ñii jàppatuma ne opposant la jàppatuma ne ñàkk ànd ak nit ki gis-gis la waaye li ma jàpp lii. ndeyaasu mooy lan lii soxor la. daa soxor wallaahi lii soxor la. parce que à un moment donné da ngay dem ba dootoo xam sax kii nit ki di wax nii moom lan moo xew quoi parce que am na ay opposants yi fi ne. te am na benn en ba nga xamante ne tey jii amuñu ko. mais yow gis nga ñu saa yu su defee ab sortie jëmale ko ci ñooñu. soit boo ci waxee nit ñi daañ ci wax te kenn du ko rafetlu. duñ ne Babacar Fall de wax na loo xamante ne tey ànd na ak moom wala leneen wala ak leneen. am ñu bari naan dafa direct loolu du direct. am na loo xamante ne dafa rafetul. am na loo xamante ne kenn àndu ci am na loo xamante ne kenn bëggu ko nit boo nekkee ak say nawle di liggéey. da ngay xool nañuy liggéeyee ngay def ak ngay def na ñoom gis nga nit. da ngay xool na nit ña di def ngay def ni ñoom. néew na yow yaa fa ni rek yaa fa ëpp fit yaa fa sañ wax yaa fa ñeme wax li lu ñëw ñu bàyyi la ak moom wala yow yaa cay jël position wax ca la loo ne nit ñi di la reetaan nga yaakaar ne dëgg ngay wax wala da nga direct te fekk nit ñaa ngi lay reetaan loolu moom moo baaxul. nit ba ma waxaat ko nit da ngay xool ña nit ña di jëfee nit ñu baax ña surtout ngay defee nañuy defee. ab nit day nite waaye chaque fois nga dugg ci loo xamante ne kenn du xam bopp be génn bi dama dem ba kenn mënatul ràññatle ndax opposant nga ndax da ngay critiquer ndax li ngay wax ana fan nga ko teg te saa yu nu waxee naan sénégalais yi alalu sénégalais est-ce que moom nangu na ni wala accepté na ne ñii lañ leen tëjoo woon injustice la. waaye nit boo ko tëjee ci loo xamante ne injustice la tardeel ko ci lu bari est-ce que kooku boo demee ba rendre compte ne kii defut dara kan ma war a fay. xanaa du état. tey jii la ñuy wax ci imam Alioune Badara Ndao tey jii nii ay dommages am kan moo ko war a fay du état. parce que lañ ko tegoon ñoom ñoo ko setalaat ne dara amu ca. léegi nañ ko nar a bàyyi noonu. loolu li daal imam Alioune Badara mën nañ wax ne moo dal li nga xam ne moo nekkoon détenu politique yi. tëj nit 8 mois 9 mois xëy génne ko ne ko demal diggante boobu yow ñaata liggéey nga ko yàqal tardé woo pertewul temps. kooku nag nga nar koo seetaanaat noonu mu demaat noonu dara fekk ko ci wala noonu la lu waa di doxee moo tax ma naan bu fekkoon ne moom day gëstu sax ba xam ni texte yi wax ci yooyu. bu ñëwee teg ko ci ay texte ñu xam ne lii xam-xam la. waaye nag bu yàggee di wax dafa yàgg a wax di yàgg a wane position boo demee nag am na yoo xamante ne boo koy wax ñuy gis ngay wax noonu tey jii ni bu ñu defaatee loolu waxal la nga doon wax rek waaye buñ laan da nga am déception. mosoo am confiance ci ñi mosoo ci am contentement mosoo ci am satisfaction kon du tey nga ci am xaaroo ko ci séentuwoo ko ci te bëggoo ko ci loolu mooy dëgg. bu ñuy wax nag bu fekkente ne lu ñu ne suñuy xel yi bu ñu demee ba koy génne nañ koy génnee mu set wecc même bu fekkente ne bañ koy wax ci ànd ak soxorte moo tax ñu koy wax man li ma gëmut ànduma ci duma ci xaar satisfaction ba ci am déception. kon moom lam ca doon wax nam ca doon taxawee na ca fii la taxaw ne ñoom fayeekuñu waa Pastef kontaan nañ ci loolu du ab tooñ. loolu du tooñ li nga xam ne dem nga ba yaakaar ne boo fayeekuwut kii da ciy kontaan parce que sa RS lay war kooku looy xaar ci moom bay xaar ay déception ci moom. nañu may te moom dafay liggéey na téye ci liggéeyam ay moromam la fa nekkal.
ay moromam la fay nekkal nay xool ci ñoom moom kese du fi journaliste moom kese amut fu muy liggéey. fii am na ñoo xam ne ñoo ne ci politique bi te am na wax joo xamante ne duñ ko wax jamais moom bu am na loo xam ne dafa rafetul. nit ki boo koy topp di ko topp ci yeneen ñi ci mosoo ci am ndam te bu maa moo gënoon neex sax mu am ñoo xamante ne ñu ngi ci nguur gi di génn di tontuwante ak moom. man saa yu ma la jokkardee baaraam wax ci yow tontuwoo ma te mu leer ma yaa ngi may dégg. dootoo ma dégg parce que gënoo ma. ëppoo ma ngor ëppoo ma fula ëppoo ma fayda. mais chaque fois topp ci turu nit ñi di ngawti chaque jour nga ne ci. mel ni ñoom ñooy seen liggéey yow yaa sañ wax daal yow yaa am courage wax dangaa ñeme wax dëgg mel ni comme ku nga xam tey de ñi ngay liggéey munoo xool ci ñoom leer na ma am na ñu nekk ca biir TFM tey jii nii mën nañoo ñàkk ànd ak Ousmane Sonko ñuy doxalee mais buñ koy wax mën nañ ko wax avec élégance nga xam ne ñii kat am na li ñuy wax peut-être ànd nañu ci mais teg nañu xam-xam. mais nag xam-xam mënta ànd ak boo xamante ne xol guy tàng la te ñi fi nekk nag yàllaa leen fi teg kenn tegu leen fi xëy na koo jaarale ci nit ñi nag. loolu nag da war a mën a gëm mais nag bu mu taxaw tey jii naan ay déception la te dafa am loo xamante ne dafa jaaduwul ku état wala keneen koo xam ne tëj nañ la fi te tëj la ci loo xamante ne du dëgg ci yoon buñ la bàyyee am na say àq ak yelef dañ la ko war a jox ba mat sëkk te ñu bàyyi di naan ñi ñu tëjoon waa Pastef donte bari nañ ci ñu nekkoon waa Pastef mais am na ñoo xamante ne tey jii biir kaso lañ gëmee Pastef parce que ñoom dañ leen cee boole te bokkuñ woon ci mais nag nit ki nag boo koy topp di ko xeex di ko def loolu xamante dañ ca boole ñoo xamante ne sax même say fan si lañ woon retourné doon tey noonu parce que yow yaa dem ba am nañoo da ngay gis ci prisonnier politique yi bi ñu génnee da nga doon gis ko am da doon taxaw naan sama yaay Macky Sall rek la bëggoon mais bañ ma tëjee keroog. la ko bàyyee topp. am na ñoo xamante ne tëj nañ leen ci tew gënuñ woon ngir manifester seeni soxla lañ doon doxi nga teg leen injustice ñu fekk sa ñoo xamante ne tey jii dañ doon xeex injustice ñaar ñooñu par force dañuy ànd parce que dañuy gis ne dañ leen jaay doole. mais nag boo jaay nit ki doole nag ba génnee ko am na loo xamante ne ak xagam yelleefam la dañ ko koy delloo ba mat sëkk. fii génneewuñu alalu Sénégal yóbbu ko feneen dañoo génnee alalu Sénégal fayee ko ñu jàpp ne moom dañ leen tooñ loolu lañ fi gis bu ñuy wax nañuy wax dëgg te yàlla tax. mais buñ ko teg ci loo xamante ne tey jii parce que ànduma ak nit ki bëgguma ko damay opposé wu pour opposé wu. nañu bàyyi simistre bi ñu nekkee ak ñàkk ak naafeq gi ak wax lu dul dëgg li soxor moom moo baaxul nit ki nangul nit ki wàññul wax ci sa mbaaxu morom wàññiwul ci sa mbaax dara nangul nit ki loolu du la wàccee da lay yëkkati faw ñuy nangu mais problème bi ñu am mooy li ñu am moom kenn du ko tudd kenn du ko taas ba keneen bu ci doxul sax da nga yaakaar ne di wa ma ko xañ te au moment donné yow li di am munoo ko nangul loolu mooy xolub julit am na solo bu baax a baax Oumou Khayri Babacar Fall àdduna jëm ci 126 milliards yi nga xam ne millions yi nga xam ne jël nañ ko fas yéene ko jébal détenu politique yi waaye it am na ci ñoo xam ne ñoo ne ba léegi loolu daal yegg seegul ci moom nag yegg seegul ci ñoom moom nag li mu xam ne rek mooy maanaam daal dafa waaru jëm ci gouvernement bi ak seenu doxalin. Babacar Fall dayasu un éternel insatisfait xam nga loolu lan lañ signifié maanaam li olof naan say noonu seen pexe bu antuwul maanaam seen pexe bu amul xaw ma nan lañ koy dënkee noonu maanaam daal la ñu bëggoon moo amul moo tax ñu changé mais Babacar Fall au moins moom il est franc ci li muy woon parce que moom ku ko xam ne mësta ànd ak Ousmane Sonko même bien avant que ñuy accéder au pouvoir boo leen fàttalikoo ñu ko yàgg di suivre ñëpp xam nañ Babacar Fall c'est un homme qui n'aime pas Ousmane Sonko loolu du samay wax moom moo ko confirmé ci ay jëfam ci ay kàddoom ak feneen fépp fu mu dem mënti dem la même chose la fait daal di confirmer Ndeyasu yaakaar naa ne tey jii en tant que journaliste un porteur de voix moom gis naa lu gën a am solo ndax lii nga xam ne mooy information yi nga génne tey teg ko ci sa plateau gëm naa ne loolu moo gën a am importance que ñii ñu jël mais ñu ñàkk seen bakkan ay sénégalais lañ Ndeyasu wala moom dafa fàtte loolu Babacar Fall encore une fois tu es un journaliste nga nekk un doyen am na yenn yoo xam ne tey jii boo koy wax en tant que journaliste parce que bu fekkoon ne je me dis que ñi may woowee ay personnes ordinaires moo nekk par exemple ñi nga xam ne ñoom ay civil lañ ils ne sont ni journalistes ni autre chose kenn ku ci nekk tu es libre tu as ta façon de penser ak ni ngay exprimer woo ni ngay exprimer say pensées aussi léegi nag moom Babacar Fall en tant que porteur de voix war naa mën a xam ne xaalis bi ñii ñu koy jox dañ koy yellool parce que déjà dañ leen a fàtte nee nañ état continuité la gis nga Macky Sall ba tey bu fekkoon ne moom moo nekkoon ci réew mi indemnisation ñii ñuy jox ñii ñàkk seen bakkan moom Macky Sall moo koy def moom mooy indemniser Imam Ndaw moom mooy indemniser les 86 personnes yoo xam ne encore une fois ils ont été tués xaruwuñ de dañ leen a fàtt ci ay manifestations des manifestations yoo xam ne tey jii yow Babacar Fall xam nga ne justice moo taxoon ñu xeex xamoon nga ne jub ak jubal waaye itam jubbante ngir génne sénégalais yi ci souffrance gi nga xam ne moom lañ nekkoon loolu moo taxoon ñu doon manifester yow loolu xam nga ko à moins que mu bañ ko léegi nag Ndeyasu
Babacar Fall li xale di wax moom ban problème am ak Ousmane Sonko dama ne Babacar Fall problème am ak Ousmane Sonko du leneen moom na bëtuwul maanaam dafa bëggul Ousmane Sonko nee na ko carrément yow mi bëgguma la bëgguma ni ngay démarché bëgguma ni ngay liggéeyee bëgguma ni ngay doxalee xam nga loolu ki koy def franchement parce que moom xam na ne carrément te accepté na que ne bëggu la bu ma koy ne la nday astu yow mi bëgguma la supporté wu ma la boobaa di nga xam sa bopp mais à chaque fois booy wax da ngay wax lu amal askan wi njëriñ Babacar Fall mii lan moo tax waxul ci terrain bi nga xam ne dañ ko jël may ko ab défenseur Adji Sarr ak Adji Sarr li mu fi def yëpp moom loolu fi la ko fekk leneen lu dul loolu sax fi la ko fekk këru président assemblée nationale bi ñu daal di jaay nday astu en tant que porteur de voix tu es un journaliste lan moo tax waxu ci ak yeneen yoo xam ne fekk na la ci réew mi et tu n'as jamais pipé moom reddition des comptes yi Babacar Fall musuma laa dégg nga wax ci keesu ministère des sports bii ñu vidé ba bàyyi fa 700 francs je ne t'ai jamais entendu en parler et pourquoi et tu es un journaliste da ngay def ay entretien ak ay kàngam xam li xew ci réew mi dëkk ci dëkk bi lekk ceebu dëkk bi di naan ci ndoxu dëkk bi loolu yëpp xam nga ko Fall Ndiaga mais gis nga il va falloir que nit ñi ci boppam di bàyyi des détails yoo xam ne ay futilité képp la gis nga xaalis boobu ñu leen di jox dama la koy répéter bu fekkoon ne Macky Sall ci jëm bopp moom moo fi nekkoon ba tey indemnisation boobu moom moo ko doon def kon am na yenn yoo xam ne day éternelle répétition lay doon léegi nag bu fekkee ne dafa jàpp ne ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation duñu ay sénégalais na vérifier waat bu baax ndax dañ cee am droit seen famille dañ cee am droit seen doom ñoo leen gënal foofu alal ji nga xam ne boo leen ko joxee sama genre bi 1 million amaana ci benn weer nga koy taal mu jeex 100 000 sax xanaa boo ko yoree ci journée mu jeex xëy na mënuma comprendre ñi parce que dañoo am problème nag ñàkk nangu gi day à chaque fois mooy andi les mêmes problème parce que man du sax ñàkk ki nangu yi mais man dama jàpp ne ay naafekk lañ parce que nekk naafekk mënut a weesu 86 personnes jógee ci sa dëkk ñu nekk am sénégalais comme yow yor bakkan comme yow di nooyi am famille comme yow ñu rey leen faat leen ci ay manifestation waxoo ci am ci ñoo xamante ne defuñu dara du takk plaque Ousmane Sonko ñu yóbbu leen ci kaso yi am na ñoo xam ne seen plateau lañ toog laataa ñoo pare ñu yóbbu leen ci kaso yi am na ci ñoo xamante ne dañoo génn di xeex seen ak seen yelleef di xeex démocratie ñu yóbbu leen ci kaso yi léegi loolu lépp yow bàyyi nga ko fa di wax ni xaalis bi ñu leen di jox waruñu leen koo jox da nga cee étonné da nga cee waaru da nga cee jommi mosoo woon a xalaat ne ñii daañu luubal alal waaye yow ku xeex luubalub alal dina luubal alal yow Babacar mais nag képp koo xamante ni yow maanaam mosoo kontaan mosoo apprécier boo ñëwaatee tamit di wax ni man apprécier wu ma kontaanu ma du nekk loo xamante ni dafa bees ci gëtu sénégalais yi parce que temps yee passé rek nga fi fayeekuwul ba téye fi ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko daan ne loolu da cee kontaan te Ousmane Sonko yàq a xamal donc boo dellu siwaatee di wax lii aussi ñun nekk mbetteel ci ñun waaye dañuy jàpp ni maanaam ci camp bañ la doon qualifié maanaam camp wu naa fekk ba léegi yaa ngi ca jógee goo ca te da ngaa war a génn foofu nag ñëw ci camp bu baax bi génnal ci monde du sens commun ñëw ci monde intelligible wala nga ñëw ci monde suprasensible parce que fi mu toll nii ñëpp ñu ngay daw di dem ci côté boobu noonu yow ba léegi yaa ngi fiy resté di gën a wéet man nag damaa jàpp ne di la metti gannaaw sa payoor boobu ñeneen ñi ne waa APR yi nga xamante ne yaa ngi leen di invité daan leen wax naan leen ñëw leen ci plateau bi di ma yàqal Ousmane Sonko keteme ñooñu fi mu toll mënatu ñoo ñëw ndax dañoo tiit waaye ñoom bu ñu ñëwaan ba pare dafa am loo xamante ne dañ ko fa daan bàyyi parce que Macky Sall ku leen xam koo leen taggee rek ñu daal di génnee jox leen donc damaa jàpp ni la daan ñëw moo ñëwatul bokkul ak salaire bi nga xamante ne fi ñu toll nii dañ leen a jox xaaj bàyyi ba ci kanam ñu joxaat leen xaaj fi ñu toll nii yéen ëpp problème ñëpp loolu yëpp nga boole ko dajale ko nga ne nag léegi mënatumaa noppi comme kay ñi ma daan waxal nekkatuñ fi te ñi ma daan waxal mënatuma leen a invité ci ko plateau yi ndax ñoom bu ma leen laajee lii sax dañu fexe ba wax ma leneen lu ma leen laajul mënatuñ maa saagal Ousmane Sonko mënatuñ maa xasal Ousmane Sonko bàyyi man ma koy defar sama bopp nga bàyyi fii li fi xew lépp ci réew mi bàyyi fi 86 personnes yi bàyyi fi ñañu emprisonné woon bàyyi fi ñi nga xam ne dañoo ñàkk seeni cër bàyyi fi loolu lépp ñëw ba ci xaalis bi yéen dañuy lii dafay certifié que ni yéen ba léegi xaalis ci boppam ngeen jiital jël bakkan teg ci ginnaaw tout le temps da ngeen di jiital xaalis jël nañu faat teg ci ginnaaw mais ñañu faat nag man damaa jàpp ni ñañ faj bu fekkoon ni yéen am ngeen ci mbokk wala xarit wala ngeen am ci dëkkandoo nii ngeen waxee nii doo leen ko waxee yaag Abdou Mbow yéen a ci yam ak keneen koo xam ne yaa ngi toog di défendre xaalis bii ñu génnee pour jox ko famille bi waaye yow ñooñu ñu xañ seeni bakkan bu ñu doon dund ndax xaalis bi ñu leen di jox du ëpp lañ leen di jox ñoom ndax ñooñu même bu dul xaalis bañ leen di jox bakkan bi nga xam ne moom la ñu faat tey bu ñu leen bàyyi waataloon ak seen doom ak nu mu neexee papa ak nu mu neexee yaay ak nu mu neexee ñu faat seen bakkan daan ni ñii kat amuñu lenn luñ leen mën a fayee ndax bakkan mënut a fay bakkan mënuñu leen a indiwaatal bakkan
waaye nag daañu fexee jël xaalis bu toll nii dem jox ko ñii nga xamante ñoo ci ñàkk seen bakkan ñoo ci ñàkkale ak ñii nga xamante ne ay détenus lañu woon ñu tëj leen ci kaso bi mère Amy Dia mi bokk na ci Pape Abdoulaye Touré bokk na ci ñoom El Malick Ndiaye mi bokk na ci xeexal na projet Amadou Ba mi bokk na ci Amadou Ba Pastef gis ngeen ci Birame Souleye ñoom ñëpp bokk nañ ci ñu nekkoon ay nit yoo xamante ne dañoo yoroon famille hormis ñooñu noonu am na ci ñeneen ñoo xamante ne tey jii nii siiwuñu kenn xamu leen waaye ñi ngi woon di doxal seen ay activité normalement di liggéey ak a wàcc lu ñuy am as tuut di ko bokk ak seen waa famille ñu ñëw ñu fàtt leen am ci ñoo xam ne ñeneen ñu yóbbu leen ci kaso yi léegi seen famille yi nga xamante ne ñoom ñoo leen yoroon dugg dëkk ci tunguranke dëkk ci ndóol bokk ci ak xol bu jeex ndax sa doom a nga ca kaso ba loolu rek métit la wala sa doom ñàkk na bakkanam ci manifestation yi loolu rek métit la yow nga nekk jullit sa tur bi sell boobu di Babacar nga waroon a def taxaw seetlu ci loolu lépp li fi xewoon daal ni wax dëgg yàlla ñii lu ñu leen jox rek ndaw na gannaaw bayoor gi nañu teg haute cour de justice nañu appliquer li nga xam ne moom la sénégalais yi moo taxoon ñu fal le projet bi fal président Diomaye ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko mooy pour ñu leeral li nga xamante ne moo fi jotoon a am depuis gis nga Macky Sall bu fekkoon ne li mu fi daloon a def laataa ñeenti at yi mujj yi nii maanaam 2021 jàpp 2024 bu fi loolu amul woon Macky Sall bu fi jugee bañ jox keneen réew mi sax amaana mun na ne nañu liggéey rek bàyyi leen parce que wax dëgg yàlla loolu yàgg na ci président ñu toog fi ndax nguuru Macky Abdoulaye Wade loolu amoon na fi gouvernement bu Abdoulaye Wade ñoo doon lekk suñu xaalisu réew loolu yàgg na fee am mais Macky Sall moom gouvernement am nan lañ def Macky Sall day lekk gouvernement am di lekk boole ci ñu rey ay nit yóbbu ci nit ay kaso la fi am diggante 2021 ak 2023 nekk loo xam ne histoire boo xamante ne dañ koy retenir ba fu muy toll xam naa ne dañ koy transmettre suñu ay sët ak suñu ay sëtaat parce que nekkul loo xam ne dañ koy fàtte loolu lépp am fi Babacar nga waroon ci def taxaw seetlu en tant que journaliste en tant que koo xamante ne tey dangaa toog di waxal ñoo xam ne amuñu baat la voix des sans voix nga waroon a def taxaw seetlu ci loolu lépp nga bàyyi ko fi jiital alal daal ne ñiñ fi rey da kon garaawul ñi fi ñàkk seen bakkan garaawul ñi fi yóbbu kaso garaawul waaye man li may xeex mooy xaalis bii nga xamante ne ñu ngi ko war a jël jox ko ñooñu énaañ la nga leen ko mais Babacar waroo woon a jël position boobu waroo woon a taxawee noonu ak loo joteeg Ousmane Sonko parce que nag Ousmane Sonko ba mu nekkee woon ci ay moment yu difficile pour mu ñëwoon ci seen télé pour jàllale fa ay waxam na ngeen a bañoon tëjal ko ay portam tey nag bu mu dem ba neex ngeen gis ni moom mooy premier ministre ngeen bëgg koo invité moom bu ko neexee mën na am fulla ak fayda ne ñëwuma loolu jarul nga ko ciy mere yéen ñaar la loolu yéen ñaar mais ngay dem nag ba koy génnee ci public bi dem ba ciy génnee ñi nga xamante ne dañoo ñàkkoon seen bakkan dem ba ciy génnee ñi nga xamante ne tey dañ leen a tëjoon ci kaso yi mu nekkoon lu metti loolu nga waroon ci am beneen taxaw seetlu beneen taxawaay bu du taxawaay bii nga xamante ne képp ku la déglu xeeb la képp la ku la déglu du la naw teg si nga dem naan gouvernement bi xaalis bi nañu leeralal fan lañ ko dugal waaye yow kii xeex injustice kii xeex système kii xeex nooteel kii xeex esclavage kii xeex wàllum ger kooku ndax dina dellu si waat di sàcc sa xaalis buñ ko defee de dina nekk loo xam ne dinañ bett loolu askan bi donc nga waroon a indiwaat xel mu sell bañ a waxee ak xol mais ngeen di waxee ak xel boo leen di wax di déglu seen bopp parce que ak nu mu mënti doon ay nit ngeen boo leen jógee ca bërëbu liggéeykaay ba da ngeen di dellu ci seen i ay famille te am na ñoo xamante ne fi ñu toll seen i famille ñàkk nañ leen seen i famille manqué nañu à jamais xoolu Didier Badji xoolu Fulbert Sambou xoolu François Mancabou xoolal ñeneen ñi nga xamante ne tey dañoo ñàkk seen bakkan xoolal ñeneen ñi réer xëy ñeneen ñi ñu yóbbu woon kaso xoolal ñeneen ñi ñàkk seen ay cër ñooñu ñëpp nekkoon ci régime Macky Sall la xewee woon. nga waroon cee def jar na sax nga bind ci livre parce que journaliste nga bàyyi fa loolu lépp di attardé wu ci ay xaalis vraiment wax dëgg yàlla man da nga dépassé sama xalaat parce que nag wax dëgg yàlla fay ñu Ousmane Sonko kontaan na ci loolu sax mën naa jàpp ne waxi dof la waaye lii nga wax nii dafa dépassé ay waxi dof dafa dépassé ay waxi mais lii soxor li xale di wax soxor gi yamale woo ko ci Ousmane Sonko kese mais da nga dem ba soxor gi nga yamale nga dugal ko ci biir Sénégalais dugal ko ci kër gu nekk ci ñiy ñàkk seen bakkan boo leen di waxati dee leen xool bu baax la ngeen di wax te xam ne ay nit ñoo leen di déglu waaye tamit ñu ñàkk seen i ay doom ñoo leen di déglu ñu ñàkk seen ay membre ci seen ay famille ñoo leen di déglu te lii dafay mel ni da nga leen di offensé voire même nga leen di insulté te waroon na mën a ñàkk ci koo xamante ne dangaa am foo toog say junniy moroom bëggoon fa toog te tooguñu fa am ci ñoo xamante ne fi ñu toll bëgg nañoo wax te amuñu fu ñu waxee amuñu waxukaay bu la yàlla dimbalee may la tuuti nga mun a toog di wax ak askan mi ñu lay dégg da nga war a wax loo xamante ne bis boo ko waxee dina doon njëriñu askan bi ku ko dégg dina la ci naw waaye ku ko dégg doo la ci xeeb mais voix bii nga jël tant que bàyyi woo ko képp ku la déglu dina la xeeb parce que fii nii nga taxawee nii place politicien la te politicien sax la ñuy gën a séntu ci moom mooy ki nga xamante ne bu gisee dëgg wax ko waaye bu gisee loo xamante ne yenewul maanaa tam mu ne lii yenewul maanaa nii la waroon a demee mais position bii nga taxaw nga jël Babacar
créer parti politique daal laa xam ne moo la dese te xam naa ne nag bu fekkee ni politicien nga te ñun yëguñu ko suñu mbubbub journaliste delloo ñu ko te nga dem nga nekk politicien bu boobaa tu es libre nga toog défendre propos yu la neex wax la neex te sax loo politicien warta mën a toog di wax lu ko neex te amul ay base yoo xamante ne ci base yooyu la koy teg donc ngay xoolaat say kàddu bu baax moo gën ku la dégg di la xeeb parce que lii moom wax dëgg yàlla jëmul kër camp bi nga nekk nii vraiment bu ñu sañoon ñun journalistes yi ndax suñu confrère nga dellu si waat di observer di joxe sa xalaat waaye nag bul parloo loolu daal laa xam ne moom mu xëy de loolu laa koy dénk moom Babacar gannaaw loolu aussi dañuy daal di desandi DPG bu Ousmane Sonko bi gis nga ko nekk vendredi li ñëpp doon xaar daanaka moom Ousmane Sonko daal dina ko amal muy DPG bi waaye ci secteur bu mu dugg rek nga ni secteur bi moo gën a am solo secteur bu mu dugg rek nga ni secteur bi moo gën a am solo daanaka 8h ba 21h nit ñaa ngi ci di déglu information yi waaye nag information yi la muy dans question ya la muy bëri réponse ya la muy neex am na ci ñoo xamante ni mu xeet yi kenn gisu leen ci boobu ndaje ku ci mel ni Amadou Ba ci laa koy dooree moom moomee nga xamante ne nekkoon na fi li nekk moom Amadou Ba daal keroog ci déclaration ba nga xam ne Ousmane Sonko def na ko fee ci assemblée nationale Amadou Ba dafa réer mbër kenn xamul fan la féete xëy na lam fa naroon na dégg rek moom la teeloon suuraale ba tax na mu bañ a dem ndax day asu nee naa la déclaration de politique générale peut-être sénégalais yi am na yoo xam ne jot nañ koo xam ak yi nga xam ne moom la ñu mottalil waaye li ci ëppoon solo mooy tey ji Ousmane Sonko fan la bëgg a jëmee li nga xam ne moo nekk Sénégal parce que aussi urgence yi bëri na dëkk bi metti na comme ni ñu koy waxee loolu lañ ci doon gën a xaar mais avec des déclarations yoo xam ne nday asu encore une fois da doon confirmer li nga xam ne moom lañ doon wax à chaque fois ci suñu ay plateau li ci am solo nday asu mooy nee naa la ci plateau yi on n'a pas intérêt di ci tudd nit mbaa ñu ciy waxal nit loo xam ne defu ko parce que loolu du suñu rôle loolu amaluñu benn njëriñ mais la ci am solo ba am solo mooy li nga xam ne mooy liy ñor askanu Sénégal buñ ko waxee fee ca biir assemblée ñi nga xam ne amuñu woon temps pour seetaan li nga nekk DPG bi bu ñu xëyee ñu wax ci sénégalais yi que ne le premier ministre lii ak lii la wax ne su loolu foofu la xelu nit ñi war a toll tey ji la déclaration de politique générale encore une fois man li ma ci gën a yitteel nday astu mooy ñu confirmer ñu njaaj sàcc geeg jubadi geeg ak luubal gi ak xaalis bi nga xam ne dañ ko doon jël de façon illicite de façon illégale di ko dugal foo xam ne nag amul benn njëriñ sénégalais man nday astu loolu moo ma ci gën a yitteel tey ji encore day confirmer li nga xam ne moom la fi gouvernement bi fi jógee daal di bàyyi et malheureusement boo waxee dañ naan la on a laissé un Sénégalais riche et prospère prospérité ci ban boor richesse ci ban boor au contraire c'est tout à fait le sens contraire te li nga xam ne moom la Sénégalais yi doon xaar xam nga la fois dernière maa ngi naan la bu fekkee ne tey jii lii Ousmane Sonko wax nii yëpp mu nekk ay det ndees mu nekk ay kees yoo xam ne dañ koo vider ba mu set wecc sauf que nag parfois du neex a gëm wala am na ñeneen ñoo xam ne sax pour ñu gëm ko il va falloir que ñu gis ay preuves à l'appui door a mën a gëm ne lii am na biir Sénégal neesu li ngay wax rek Sénégal mu ngi ci kàmb goo xam ne waxuma la du ci génn waaye balaa mu ci génn dina metti te loolu day ñëw encore une fois ci reddition des comptes day asu loolu la day dëkkaat ci haute cour de justice bi nga xam ne daal nañ koy officialiser daal di koy teg mais je me dis que ne tey ji le premier ministre bu waxee ci loolu yëpp abrogation loi d'amnistie bi yooyu yëpp bu ñu koy andee daal di koy teg ndey astu c'est dans l'intérêt des Sénégalais encore une fois parce que